ñoom ñëpp dañoo mujj yéemu ci yàlla ndax xam nañ ne ah ñun de li ñu foogoon loolu nekkul. ñii jéem nañ ko ci xupp ñii jéem nañ ko ci xëpp ñii sos nañu ba sonn ñii wër nañu plateau télé yi lu ne wax nañ ko ñun ñu dëgëral suñu dox rek xam li ñu bëgg xam niñ koy wutee di ko wut ci jàmm di ko wut ci teggin di ko wut ci yar te noonu ñuy wute noonu la ñu fas yéenee noonu la ñu fas yéenee yore Sénégal. kon encore une fois l'intérêt de cette rencontre c'est d'abord de dire que politiciens yi bu ñu fowee askanu Sénégal rawatina ñiy wax ci kaw di wax ci suuf rawatina ñi nga xamante ni aussi dañuy jël ay position bañ ko assumer la politique responsabilité corollaire am seexandoolam mooy assumation su dee da ngay def politique te ñemewoo assumer bàyyil su dee da ngay def politique te amoo courage politique bàyyil su dee da ngay def politique te yàlla dimbaliwu la nga mën a muñ li nga xamante ni moom mooy alal ju lewut bàyyil su dee da ngay def politique te noppiwoo ci sa bopp ci ay jikko yoo xamante ni di nga lu bari di nga ko rus di nga ko jomb bàyyil. Et loolu c'est un message à l'endroit de toute la classe politique et loolu c'est ça qui est ressorti des entretiens ak des rencontres yi ñu def ci askan wi dañ ñu wax nañu lañ ñu digoon depuis 64 ans loolu gisuñu ko gis ngeen li xew bërki démb wala démb Kédougou candidat mu ne leen 1 heure de temps ñëw leen ñu toog waxtaan pour waxtaane lii nga xamante ni jàpp nañ ne moom ci boppam moom moo ko créé ñun loolu moo tax ñu ne duñu ci dem yablewuñ ci décision yañ fay jël tamit très sincèrement jàpp nañ ne jëlul en compte les intérêts des générations futures te loolu mooy le problème du politicien sénégalais mooy buy jël décision dafay xalaat peut-être la prochaine élection mais du bàyyi xel la prochaine génération loolu moo tax ñun bi ñu dugg politique dañu ne bu ñu naree def comme gars yi vaut mieux ñun ñu bàyyi suñu naree def comme ñoom vaut mieux ñun ñu arrêté loolu moo tax bëgguñu def comme ñoom moo tax it bëgguñu fépp foo xamante ni dañ fay poser acte boo xamante ni dafay trahir espoir u peuple sénégalais ñun ñaanuñu yàlla kenn gisuñu fi loolu moom moo waral ñu jël position bi ñu jël daal di ne dialogue bi duñu ci dem dañuy wëy nag di dialoguer avec le peuple sénégalais continuer liggéey bi nga xam